ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG Production. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم barke borom Tuubaa asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu ñoo ngi nuyu bu baax di ziar mbokk internet yi ñuy suivre fii ci réew mi ak bitim réew di jiital ci nuyoo bi xalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaqa Mbakke mu yàgg fi lool te ànd ak wér ba mboolem naal yi nga xam ni naalal na ko maamam ju baax ja Cheikh Ahmad Bamba Xaadimu Rasul mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee naka noonu ñu koy ñaanal itam xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine Serigne Amdi Modou Mbenda Fall yaaram mu yàgg fi lool te ànd ak wér moom itam mboolem naal yi mu naalal liggéeyal maamam ju baax ja maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine Babullahi Babul Janna mu defee ko ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee bu ngeen gisee bile jotaay tey nag xel yëpp dem ci Baye Fall wax dëgg fa yàlla ñu dalal fii suñu xarit suñu am di jàmm muy Baye Fall Ndiagne ci seen chaîne bu mag bii di ASG Production xam naa balaa ñoo dugg ci waxtaan wi dañuy daal di jox Baye Fall Ndiagne rek mu daal di nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi Baye Fall Ndiagne ñoo ngi lay siyaar. waaw bisimilah ñi saare ñëpp di saare Baye Fall yëpp di saare kulhum di saare mbokk taale bi ñi di saare bu baax Fall di jégalu nag doon moom Cheikh coono yeeg lépp waaw ñi saare Baye Fall yëpp nag di tuub rek di jégalu bu wér. waaw jaajëf nuyoo bi masala na wax dëgg fa yàlla am na solo ku gis bi la jotaay tey nag ñu nar a waxtaanee lu am solo. loo xam ni ku tudd Baye Fall tudd ko ku tudd maam Cheikh Ibrahima Fall tudd ko ku tudd yoon muri tudd ko muy wàllum njañ ni ko turam wuyee moom di Baye Fall Ndiagne nga xam ni ci loolee la yëngu nga xam ni ni ko jàmbaar ja Cheikh Abdoulaye Lahad daan waxee am murit buy dallu sax war ngaa xam ni murit la amaana ci zahir ak ci baatin yëpp ndax it murit boo ne ko jàkk war ngaa xam ni kii murit la rawatina Baye Fall boo ne ko jàkk war ngaa xam ne kii Baye Fall la ñu nar a waxtaanee wàllum njañ Baye Fall njañ maanaam ñu bëgg nga ñëwal ñu ci lan mooy njañ ndax gars yi dañuy wax njañ lan mooy njañ. waaw njañ baatam njañ rek dafa doy waar. waaw njañ moom ñun ñu Baye Fall ñoo koy def maam Cheikh Fall tax ñu ñoo koy def. donc amaana sax boo xoolee na ma ko amee woon ak ñu sax ni nga amee bokkul. mais nag li ma la wax sànq rek. maanaam ñun maanaam moom moo tax maanaam ñu maanaam jël def ay njeñ. waaw maanaam bëgg gi di ko def. waaw def gi nag maanaam mooy lépp maam Cheikh Fall la rek ndax njaxas yi ñu sol boo xoolee maam Cheikh Fall tax ñoom moo tax ñu koy sol kon bu demee ba koy defee maam Cheikh Ibra la waaw di jàpp naa ne ku ko bëgg it maam Cheikh Fall tax moo tax nga bëgg ko moo tax nga koy def waaw loolu nag moom mbir maam Cheikh Ibra la. waaw njañ moom mbir maam Cheikh Fall la waaw ñun Baye Fall lañ koy defal. Baye Fall waaw Baye Fall lañ koy defal. waaw ak ñi nga xamante ne ay yaay Fall lañ. ñoom lañ koy defal. waaw Fall ba njañ moom dafa doy waar. waaw ni ko maam Cheikh Fall noonu amee sax. ak ni nga ko amee bokkul. dëgg la waaw nag waaw lépp si doxinu maam Cheikh Fall la rek. macha allah bu dee seetlu gaag lépp waaw dañ ko si. am na solo kàddu yi leer na am na solo xanaa di fàttali mbokku taalibe yi mbokku internet yi ñoo ngi fii ci ASG Production nekk fii ànd fekk sunu gan sunu jëwriñ sëñ Mamour Baye Fall nga xam ne jàmbaara lool macha allah ci wàllum njañ képp koo xam ni yittewoo nga ay njañ bëgg koo takk. waaw ngir gën a mën a nuru Baye Fall waaw mën nga jokkoo ak moom ci le 78 373 04 76 wala ci le 76 021 08 20 wala itam nga fekk ko ca Dakar Grand Yoff wala fii ci Touba Darou Salaam xanaa sëñ Mamoun di ñëw di laaj boo xam ne amaana ump na xel yu bëree bëri nga xam ne ñu bëri dañuy jaawale njañ yi nga xam ne am na ñeneen ñoo xam ne ñu ci mel ni par exemple ay ñeneen damay gis ñu def yeneen yaa ci seen i bopp waaw ñu jàpp ni ay njañ la su dul njañ ana lan mooy différence njañ ak leneen. waaw njañ ak rasta dafa am rasta. waaw rasta dafa am njañ ak rasta. nga xam ne nii
Bob Marley moo tax ñu def ay rasta Bob Marley lañ si roy boo gisee sax dañ koy waaw waaw moom kii waaw Rastafari waaw Rastafari de waaye da nga def waaw saa def wax mais am ñoo xam ne maam Serap Fall tax Baye Fall la ñuy dund maam Serap Fall la ñuy dund moo tax ñu def jéem a def si bopp ay def ay njeñ ngir melokaan maam Serap mënuñu ko melokaan sax mais ñu jëm ko nuru loo rek waaw loolu am ñoo xam ne nag loolu sànq rek am ñoo xam ne Bob Marley la ñuy roy Bob Marley la ñuy roy def seen affaire waaw ñu ne ay rasta lañ yor ñoo yoru ñuy njeñ am ñoo xam ne dañu ne ba leen jaawale ak Baye Fall waaw boo leen xoolee rek da ci am da leen gis moo xam ne li ma la wax sànq nee naa la maanaam foo gis foo rek danaa am original ma si wet waaw léegi nag boo xam ne kii nga xam ne Baye Fall la kii nga xam ne Baye Fall nga xam ne kii moom nga xam ni dogguma la ci kàddu gi maanaam njañ moom cosaanam maam Cheikh Ibrahima maam Cheikh Fall la cosaan ñun moom ñun maam Cheikh ñun Baye Fall maam Cheikh Fall lañ ko waaw lañ ko si waaw fa lañ ko jëmale daal si maam Cheikh Fall lañ ko jëmale amul leneen lañ ko jëmale nag jëmale ko si Bob Marley jëmale ko si keneen si maam Cheikh Fall lañ ko jëmale waaw tey bu ñu ko defee tey maam Cheikh Fall tax ñu def ko bu ñu koy defee dañuy jàpp ne maam Cheikh Fall tax moo tax ñu la koy defal rek waaw maam Cheikh Fall daal moo tax ñu def waaw macha allah xanaa kay di ñëw di laaj boo xam ne wax dëgg fa yàlla am na solo muy xanaa njañ ñi damay faral di dégg ñeneen ñi naan ay xeeti njañ ay dàll ak yu gën xamut ñu bëgg nga ñëwoon ñu ci maanaam yan xeetu njañ moo am ak yi nga xam ne bokk ci waaw am na njañ moom Baye Fall moom am nga ñoo xam ne nii tey day rëy day rëy day doon dàll benn dàll ab am nay dàll am nay ron ay dégg am nay lox am ñoo xam ne ay lox la ñuy def am ñoo xam ne nii mooy mais am ñoo xam ne ay njañ moom ñuy Baye Fall moom ay nga gisee dàll yu mag boo leen gis ay jël ko xam ne jël ay day def ay ron yu ngande def ko ci boppam bi dëgg la waaw loolu am ñoo xam ni am nañ rëy googu ñu dund lenn li waaw am nañ rëy jël suñu mu ngande waaw ñi nga xam ne ñu dund Baye Fall ñun ragalul loolu ñun lu mu gën a nga xam ni lool amaana beneen njariñ la gu nekk ci njañ nga xam ni amaana day dindi rëy waaw te ñu wax ni rëy moom mooy te yegg nit ca yàlla ndax amaana ba am loo xam ne yoo xam ne boo ko yoree dëgg la te da nga naan foo yàlla da lay xoolaat boo rëyee rek doo ko yor waaw boo ko rëyee doo ko yor dëgg la loo koy def ngir jëmmi maam Cheikh Fall nga xam ne lii kat li njëmi ma def kat maam Cheikh Fall ma def ko si laay dox si kowul waaw am ñoo xam ne nag moom leneen am ñoo xam ne seen ay yor ñu ay njañ ay rasta lañ yor dañuy baram seen rasta wala ñu takk ko dun ay rasta def ay rasta noonu rek kon leen gis jaawale maam Cheikh Fall dundoon Baye Fall daal dëgg la waaw dundoon Baye Fall kon macha allah leer na am na solo di fàttali mbokk internet yi ñi ngi àndoon nag sunu jëriñ sunu xarit Serigne Baye Fall Njañ macha allah man loolu lu muy def ni ko turam mu yor rek muy njañ képp ku yitewoo njañ ñi nag mën nga ko fekk ca Dakar Grand Yoff wala nga fekk ko fii ci Touba Darou Salaam mu ñëwoon tey ji gane si site bu mag bi di ASG production ku ko bëgg a jokk itam mën nga dégganteeg moom ci le 78 373 04 76 wala ci le 76 021 08 20 xanaa ñu bëgg nga ñëwoon ñu ba xam njañ maanaam ñëpp ko mën a takk maanaam ni mën ku mel ni man dëgër fit mën na xëy takk ay njañ. non ay njañ am ñoo xam ne dañoo dëgër fit nag am ñoo xam ne dañoo dëgër fit am ñoo xam ne nii da ngay yor ay rasta rek da ngay yor ay njañ rek. nga yor ay njañ rek jàpp na mën ngaa takk. te nga yor ko nii rek jël na mën ngaa takkal ma. léegi nag maanaam ñoo yàq affaire yi. ñu yàq affaire mbir yi ndax day kon am na wàccaay daal ñu yàq waaw ñu yàq affaire yi. doo ñëw rek takk parce que am ñoo xam ne ni maanaam seen àdduna yëpp moom la. am ñoo xam ne karaw moo leen dundal. waaw karaw moo leen dundal man nag dama bokk ci karaw dundal ndax man maa bëgg karaw. waaw man maa bëgg karaw su ma gisee sa karaw maa ñëw nga bëgg ko. bëggee njañ naa defaral loo xam ne nii maanaam waaw. nga xam ne kii kat li ma defaral la kat waaw defaru waaw teg na si yoon. mais am ñoo xam ne dañuy yor rek kaama takkal kaama defaral naa amaana dañuy defar baaxut man ñi ma si jooy dafay ñëw fan yii maa ngi koy wax si sama compte TikTok. maanaam ñi nga xam ne dañuy jóg jox bopp jàmbur yi. nañ ko bàyyi. waaw am ñoo xam ne dañuy ñëw jox la bopp nga defal nga xam ne nii yow mënoo ko. tarbiya la laaj daal waaw dafa la tarbiya. man ñooñu bari ñoo xam ne ñoo dagg seen i njañ ngir yàq. war na sëñ Fallou am ñoo xam ne bari dañoo dagg seen njañ ngi nii ni nga takk moo baaxut. ñoo di ma ko jooy man yor naa njañ am ñoo xam ne ñaan yor njañ yu gudd ni ma takk moo baaxut moo tax ma dindi ko. ngir yow nga yeesalaat ko waaw góorlu ma yeesalaat ko dañ koy dagg jox ma ko ma defal leen lépp. kon balaa ngaa takk nit ki faaw nga ñëw saytu karaw gi saytu waaw ndax man moom sa bopp moom ba tilimee bu jëlee dañ ko raxas ba mu set. mu set wicci ñu yeesal ko am yees. koo gis man laa. waaw man laa waaw xelam mën a dalit. waaw man moom ay. kon itam est-ce que maanaam karaw yëpp lan mën a takk. waaw karaw yëpp lañ mën a takk karaw moom am noo koy traité.
bu mënut a takk sax dana mën a takk nga traitement ba rek. am na koy traité ba mu ñëw ba xam na nga koy traité ba xam ne kii bu ko takkee day dem. waaw na nga ñëw saytu ko traité ko ab diir ko defar ko ba mu naa ba mu kii nga takk boo ko takkee day daal day dem. waaw am ay xam-xam la produits xam la kon mbokk taalibe yi gis ngeen ko noonu macha allah ci leeral yu am solo yi nga xam ni njañ moom du ku jóg ni da ngay takk wala da ngay wëj takkaate waaw wala itam du loo xamante ni amaana maanaam karaw gu jóg rek mën a takki njañ expert moo ñëw xool ko koo xam ne da ci yëngu ñëw xool sa karaw xam ne lii mën naa jàpp wala mënut a jàpp bu mënut a jàpp itam mu traité ko ba karaw ngay mën a jàpp ni nga ko waxee macha allah ñuy fàttali ni ñi ngi àndoon nag seen xarit seen am di jàmm Baye Fall Ndiagne ku bëgg a jokkoo ak moom mën nga jokkoo ak moom ci le 78 373 04 76 wala ci le 76 021 08 20 baa nga fekk ko ca Dakar Grand Yoff wala itam nga fekk ko fii ci Touba Darou Salaam xanaa di ñëw ci xanaa sunu laaj bu mujj xëy na xam naa waxtu wi xaw na ñoo xoj ci maanaam njëriñi njañ nga xam ni nekk gi muy nekk ci sa bopp du càgg ni day rafet nii rek wala dëkk xëy na am na mbiru baatin bu lax ci biir boo xam ne am na mbir mu si nekk am na mbir mu si ne waaw mag ñi sax am ñoo xam ne tey maanaam am mag ñoo xam ne sax maanaam seen biir bu dee métti nii sax nga yor ay njañ boo ko xoolee si ndox boo ko karaw si ndox naan ko biir bi dee tane waaw loolu nag loolu njañ la xam ne njañ laa wax na ay njañ waaw muy dañuy nga xam ne ngay tentaka def ay petaaw njañ Baye Fall Baye Fall ndax day liggéeyal góor yàlla day liggéeyal sëriñ comme ça nit jëm liggéeyal yàlla ñu la liggéeyal yàlla boo xoolee sa ndox boo ko naanee sa biir day tane c'est cool waaw man moom def naa ko waaw te gis naa résultat yooyu bare sax waaw war na maam Cheikh ndax dafa doon loo xam ne sax dafa doon loo xam ne nii dafa am mandarga bu ne si njañ foo ko yoree tey foo ko jaar rek dañu xam ne kii ay ñu yor waaw te am na xam ne dañ la wooye Baye Fall waaw sëñ bi danaan sa karaw de boo ko mënee bu mënee gudd tey rafet moo gën waaw bu mënee bu guddee tey rafet nga koy yeesal nga koy reyee ba mu rafet di ko rax ba mu set waaw moo gën waaw macha allah kon ngeen gis lool maanaam njëriñ lu am solo nekk ci njañ nga xam ni am na mbir yu baati ñoo xam ne xam naa ni sax lim doon télé nii moo tax xëy na du ci mën a dugg waaye nag nuru gi rek nuru gi Baye Fall rek jaroon na ko ndax maam Cheikh Ibrahima Fall mu baax ma daan na wax bu ëllëgee yow ma xëyam mboolem ku sant Fall dinaa ram wax faam ku dinaa la ram waxantuma ku sant Fall waaw nga xam ne mboolem ku sant faam maam Cheikh Ibrahima bu ëllëgee dana leen ram rawatina ku sant Fall waaw kon itam maanaam kon nuru gi Baye Fall moom day doon leneen moom waaw ndax leen nuru gi sant la waaw lii nag nuru gi Baye Fall gi la kon day daal di doon leneen waaw kon macha allah jotaay bi am na solo xanaa di wax sa kàddu bu mujj rek lay baaxee internet yi waaw ñu ngi santaat nag Baye Fall waaw ñu ngi santaat waaw sant ñëpp nag seere Baye Fall yëpp waaw sëriñ bi danaan maam njañi de dañ si waxtaan ma ak moom sëñ bi sama waaw dañ si waxtee desaan di ñaan lañu si daal am nañu si ñaan am nañu ñaanu sëriñ bi waaw ñu ngi si yaatu na daal ñu ngi si dem fu ne ñu ngi si génn ay frontière di si dem fu ne di leen ko defaral dikkaat kon loolu rek ak cant la gi yëg nañu si yokkute bu baax nag ñu ngi siy dem fu ne am nañu si mbokk taalibe yaatu sax yoo xam sax ñëw Sénégal te looloo tax ñu xam ñu waaw am ñu bari ñoo xam ne ñu ngi déggante ñoom di wax ak ñoom di demalante waare yoo ñañee tax ñu waaw moo tax ñu xamante macha allah sëriñ bi tamit wax yaatal nañ si ba defal ñu si ñaan ba ñu si suñu bopp yàlla na gën a yaatu lu ñu bëgg def daal si lañ koy def si wàllum bopp yooyu macha allah waaw si loo xam nag ñun tëbun tëb rek def ko maam si daara ji lañ ko jëlee tër bi ko sëriñ bi def ko si ñun ñu génn kon loo jàngat lu yàgg la waaw koy sëriñ bi ñaanal ñu génn doxaale ak moom nag ba léegi si loolu lañ nekk ba léegi am nañ si loolu nag am nañ si connaissance bu ne am nañ si façon nit ku ne waaw loolu rek ak tawfeex la yokkute la macha allah Baye Fall Ndiagne kàddu yi leer na am na solo xanaa ñu ñaan bu baax sëriñ bi defal ñu dégg ak topp te itam ku dégg lii mu wax ci njañ ak ki njariñam wax dëgg fa yàlla ñëpp war nañ cee daw wuti rawatina njañ yu muxtaare nga xam ne jamono ji waaw day muxtaare lool day Baye Faale lool période bii sax dañu ko soxla barke borom ta période magal gi nii waaw waaw lépp loo xam ne day gën a taaral yoon wi rek waaw ni ko Cheikh Mamadou Mountakha waxee nañ ci ne
waaw lépp luy taaral yoon wi waaw kon loolee waaw njëñ génn ci laxasaay bu murite génn ci murit bu murite Baye Fall bu Baye Fall génn ci ñu leen di fàttali ni ñoo ngi àndoon nag seen mbokk seen xarit Baye Fall Ndiagne fii ci chaîne bu mag bii di ASG production ku bëgg a jokkoo ak moom am ci njëñ yu muxtaare yi macha allah mën nga déggante ak moom ci le 78 373 04 76 wala itam nga jokkoo ak moom ci Tigo bi ci le 76 021 08 20 baa nga fekk ko fële ca Dakar Grand Yoff wala fii ci Touba Ndam Abdou Samad Gueye ci kàddu gi ñu àndoon ak sunu mbokk sunu xarit sunu am di jàmm Baye Fall Ndiagne di ko jaajëfal bu baax a baax ci ñëw bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ngir am ay xibaar yu leer te wóor ak lépp lu xew ci wàllum actualité nationale et internationale abonneel gaaw ci sa chaîne bi di ASG production.